أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه لا يأتي الرجل العظيم السمين يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة متفق عليه أبو هريرة يلنا يلا دوليكو غرم جلنا يونتبي صلى الله عليه وسلم ne yonante bi ne innahu naka lay mbir la yati dana dikk ar-rajulul azim waaju màgg juróy asamiinu juróy yaram yowmal qiyaamat bis penc laa yazinu du peese indallahi fa yàlla janaaha ba'udatin lu tol ne aw laafu yoo bokk yi xadis bi xadis la bu am solo ci koo xam ne fii ci àdduna daa doon borom daraja yëkkati ko fi nit ñi ñu gis ko mu doon ku am jëmm ku amee daraja lool fekk amul genn taqwa genn ragal yàlla kookee nag fa borom bi subhanahu wa taala laafu yoo sax moo koy ëpp foofa daraja nga xam dafa am benn dayo fa yàlla xam ne kon danañ gis nit mu amee jëmm lool ci amee jëmm googee ci yaram itam fii nit ñi ñu koy gis mu mel ne ko am daraja lool nga xam ne fu mu taxaw rek ñu darajal ko waaye ëllëg bis penc yowmal xiyaam laafu yoo moo ko fay ëpp daraja fa kanam borom bi subhanahu wa taala loolu nag la koy waral moo di ne genn ko ragal yàlla moo dul nekk ci moom waaye bu fekkee ne maanaam yaa ngay amek daraja noone ñu gis nga doon fi nit ñi ko am daraja te amoo genn ragal yàlla noone lay demee fa borom bi subhanahu wa taala ka nga xam ne fa nit ñi doon ko doye di lool mel ne ku ñuy xeeb lool yi tamit waaye ma nga am ak ragal yàlla amee ak taqwa kookee fa kanam borom bi subhanahu wa taala ku amee daraja lay doon ku fa yëkkatiku lay doon ngir ne kon ak ragal yàlla mooy li nga xam ne mooy jariñ nit ki fa borom bi subhanahu wa taala yal nañu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh